mu koy filmé loolu rafet na def naa ko ba yàlla tax loolu rafet na ma ne ko comme lu baax nga def nag moo njaay waaw man boo ko waxul dinaa ko wax dëgg la ndax bu ko defalee Siteu waaw yow la ko defal dëgg la man la ko defal dëgg la Balla Gaye la ko defal dëgg la Modou Lo la ko defal ñëpp la ko defal ndeysaan dëgg la moo njaay directeur lu baax dafa rafet moo tax lu baax dafa rafet de lay ndeysaan lu baax yàgg na ci réew mi yàgg na ci réew dëgg la Babacar borom marché Petersen waaw sa waay la tey dama faa yóbbu champion bi Modou Anta waaw ndeysaan mu sanseel ko lu rek oh xalama loolu Babacar aboo ngi nii waaw war nga ma faa yóbbu Modou Anta ñu ànd fa war nga ma faa yóbbu Khalil xam na ko ah Khalil ñam na ko sanseel na ko Khalil xam na Babacar ngi di ree ñam na ko kon ndeysaan Babacar nawalu guddi la de waaw baadu ko ku daj da ngay yaakaar ne yow kese daj yow kese yaa daj waa ndigal ak kaaw mi buñ ñu nax nañ bëre mais est-ce que nga yaakaar combat bi dina gaaw noonu gaaw nag xanaa kenn xeex ñu def la benn cong paquet te Modou Anta comme waaw kay mu ngoog menam congu la waaw mais bu dul loolu waaw buñ sa xantee ki ñëw mën naa yàgg mën naa yàgg kaaw nag damaa yaakaar ne bu xeexee ak moom waaw bu dajee ak moom dëgg la day jéem a jàpp ngembali teg ko bopp lii la mi tax mu jaa 5 minutes ah 5 minutes la def combat spécial yaba dara de li ñu waxoon yëpp dinañ ko répété waat doxewaat wet abu waaw 5 minutes lañ bëre mi-temps songoow ñu laalewuñu dóorantew ñu dëgg la ñëwaat nan waaw ndigal la ak Kaw Gourdin ak Kaw Gourdin ndeysaan li ma waxoon sànq waaw mooy ndigal 27 novembre la fi gëj diggante ma Sako Balde dëgg la Kaw Gourdin 14 août la fi gëj diggante ak Baye Mandiaye Géejawaay ndigal nag naanaan la bari na ay victoire Kaw mu ngi mel ne kuy dem te demut waaw waaw arbitre bi woowaat na leen Kaw Gourdin tamit naanaan la non nañ jël seen responsabilité ci combat bi avertissement ndigal 2 avertissement 2 pour jël nga 2 avertissement mu ne 2 Kaw ak ndigal Modou Anta arbitre sifflé waat na ñi ngi demaat jël seen responsabilité ci combat bi jot na parce que combat bi waaw amateur ya ko doon xaar Kaw bëgg naa dem de numéro di nga gën a gis kaay nii leerul ñëwal nii leerul waaw nii leer na ay abu ngi xaritu mbul ak Doudou Sané waaw dama jël ko rëpp na bañ na ko daa diis bañ na teg na ko bopp waaw teg bopp bi nag poson la daa diis Kaw bërekat la de ndigal mën naa bëre waaye day bañ dala yen combat bi waaye arbitre ba da toog Kaw ak ndigal jàppoo nañ arbitre nay sukk arbitre sukkal Kaw ak kay ay waay arbitre dégg arbitre doo nit ndigal da ko bëgg a génne bu bëgg génne na bëre ak moom ndigal ak Kaw génne na ko ndigal a ñor ndigal daa nar a seere combat bi seere de teel na daa bëgg a négocier combat bi de am na lu muy def moom ndigal daa diis arbitre nee na ko demal ndigal daa diis avertissement 3 Kaw avertissement waaw ndigal de expérience lay bëre Kaw xam naa ne boo sàgganu Kaw day jéem a accélérer combat bi parce que 5 minutes daa gaaw dëgg la bu jeexee prolongation du am kay waaw du am de ndigal ak Kaw arbitre nee na ko taxawal bëre dëgg la Kaw door na ndigal déplacé wu na Kaw ak ndigal Kaw dooraat na ndigal daw na jël na ndaje daa diis jëlante nañ takk na ko jeex na da koy daan Kaw bañ na ay waay Kaw ay naanan ndigal ba wax na ko génn na ay waay ndigal daa diis waa ndigal mi beneen avertissement Kaw 4 avertissement Kaw benn ko dese de 4 avertissement ma ne laa mu ji ba du jeexal loolu 4 avertissement la de bu jeexee loolu soof de bu jeexee loolu soof kay ndigal ak Kaw arbitre nee na ndigal taxawal nee na ko bàyyi ma ndigal nee na arbitre bi bàyyi ma na ko bàyyi kay waaye ndigal ak Kaw ndigal dootu bëre jàppante nan daa diis saaku yooyu am na lu fa xewoon de daje nan daa diis abu kaay jege si ma ndigal daa diis ndigal ak Kaw jege naa la de Modou Anta
ndigal ak kaaw. kaaw a ngi door bëgg a jeexal combat bi. ndigal ci sengoor yi la jàpp sengoor yi. waaw. ndigal na moytu balaa kaaw du ko faax. kaaw ana faqat wër ndomba. waaw. kaaw a ngi door. kaaw a ngi door kaaw koy ñam. kaaw a ngi koy ñam. kaaw bëgg na ko bu ko génnee day yéex. ah ndigal wañ na ko attention. la ilaha illallah. kan mooy am avertissement ndigal wala kaaw. commandant Thioune ngi taxaw. sama xel ñaaw na. kenn lëmbewul. ndigal jox ma. ndigal am na 3. saa bu ma joxe day baax jox ma. kenn du lëmbe. kenn du lëmbe. ndigal ak kaaw ndigal dem na ca saako. jox ma. jàppante nan. jàppante nañu. kaaw mbëkk na ko. kaaw mbëkk na ko. kaaw mbëkk na ko. kat. daa mel ni mbëkk am na de wala. ndigal demal bëre. moo ma jaaxal. c'est le maître du terrain. 4 waaw. 4 nee na da koo mbëkk. tolloo nañu. ndigal baal arbitre bi te bëre. arbitre c'est le maître du terrain. tolloo nañu de. 4. waxambaane gileem la. ndigal taxawal nga bëre. ñeme fanaan biti ragal fanaan biti. ndigal taxawal nga bëre. kenn du arbitre sa bopp. ndigal moo war a bëre. parce que arbitre sa bopp moo tax nga jël ñaari avertissement. day génn ku génn arbitre sauvé lamb ji bu mu jeex de. bu mu jeex kay ne sauvé lamb ji ndigal ngay jox wala. merci arbitre. waaw jërëjëf arbitre jërëjëf. d'accord naa. ndigal na taxaw bëre ak kii. ndigal na moytu saaku yi. ndigal na moytu saaku yi. abu jege si ma. ndigal na taxaw digg géew gi bëre. ndigal na moytu saaku yi. na bàyyi li muy bëre. kaaw de yoonam newu ci ak a ñor. kaaw gurde kaaw da koo bëgg a génn. ndigal na bëre. dina génn lamb ja dina jeex. na ndigal bëre. bu génnee lamb ja jeex mbot na ko mu bañ. arbitre àtte na mi-temps. maa duñ machine yi. mi-temps non dañ leen di may temps. prolongation dañ leen di yokkal. prolongation. waaw ndigal na bëri tëggi géew gi. loo wax. ndigal nee na Kaw Gourdin da koo mbëkk. na bëri ci digg géew gi. waaye ndigal fexeel ba bul arbitrer sa bopp. benn arbitre moo nekk ci digg géew bi ñaari si ñoo nekk ci wet. am na beneen superviseur ma nga ne la toog. arbitre yaa ngi wax ak moom mais. jëlal arbitre yaa ngi wax ak moom. jaaw dëgg la dañuy wax ak moom parce que. mënoo arbitrer sa bopp. dëgg la Kaaw tekki na lépp day bëri si. waaw waaw jëlal Kaaw. as dem na si ménagère ba dugg na. waaw père as dem na si moom. as Cissé. xam lu muy wax ak moom. ma ngay wax ak moom. Kaaw mi. dara la de. mbër la. comme nee naa la moo daan Samba Ndeleng 2. daan Caporal. daan Rousse Bordeaux numéro 2. daan Junior. daan Baye Ma Ndiaye daan Thiatou Daouda Fall. kii ndaanaan la. kii ndaanaanu lamb la. waaye kenn du ndigal. waaw. maa bëreeg soq ci lamb rek doy na. doy na sëkk. maa bëreeg Tafa Gàddaay ci lamb doy na. dëgg la. maa daan Sako Balde fii doy na. mais Modou. waaw. ndigal na bëri ci digg géew mun na am lu bari. bu bëree ci digg géew bi lu man di xew. waaw. kee lu muy wax téléphone. Lamine Golo téléphone lay woote. waaw aywa ku woo Lamine pour mu wax ak ndigal. est-ce que du Balla Gaye. waaw. est-ce que Balla Gaye woowut Lamine Golo. est-ce que Balla Gaye woowut Lamine Golo. ñun de suñuy xel dafa ñor. waaw. non parce que lamb ji en direct la. mais bul fàtte ne. Kanji tamit mën na koo woo. parce que Kanji moo jël combat bi. Kanjee koy woo. waaw wala Balla Gaye. kon boog ndigal la taxaw digg géew gi bëre. est-ce que waxuñu ko loolu. mooy yo. ndigal gaa ngi koy bëre woo de. parce que ndigal dafa diis mën na bëre. telewut. waaw. lu man di xew. waaw ku jëlaat avertissement. sa lamb yow lamb jeex na. te boo sàgganeet. sifle waan na. sifle waan na bu ñu jàppantee taxaw. waaw niil mën naa am. dëgg la ndigal ne tekk di ko déglu. ndigal nag dafa bëgg saako ko. dëgg la. door. waaw guerre force. guerre waaw. attention Kaaw. guerre. jël na ko. ndigal takk na ko Kaaw bañ na. plaqué na ko. rëpp na. Kaaw mën a bëre. waaye Kaaw mën a bëre. waaye Kaaw ay ndaanaan waaye. waaye combat bi. waaye kii mooy ndaanaan. waaye kii mooy ndaanaan. waaye kenn du ndigal. waaye xale ya mën a bëre. biij daa diis. biij. tànk ya. saaku ya. boo génnee mu jeex. dali foor na jàppale Kaaw.
waaw ndaanaan la. ndaanaan la. waa Dalifort ñëpp ci waaw mbër mu mel nii dafa yéex a génn waat de. waaw xale bi ndaanaan la ndaanaan la. lamb ja day jeex. mbot lamb ja ca saako. dama bëgg a jeexal lamb ci décision arbitre. maamal nag. ndigal mbot kan la. ndigal mbot kan la waaye Kaaw dama bëgg a jeexal lamb ci décision arbitre. waaw Kaaw da koo bëgg a génne victoire noo ko amee baax na. waaw ndigal dafa bañ. ndigal laa bañ. mais ndigal du loolu tax ci victoire. bañ na. bañ na. bañ na. lépp fa ci daaw ak moom. bañ na. mën ta fitti de bañ na. dëgg la. Kaaw da koo bëgg a génne ndigal bañ. mais nag. waaw lii waa CNG bi war nañ cee jël. waaw. jàpp nit puus ko ba mu génn. ba mu génn du yoon. Kaaw Gourdin daa bëgg a génne ndigal te ndigal njëkk na koo puus mu génn. dëgg la Kaaw am avertissement. am avertissement dëgg la. kon CNG nañ ci jël seeni matukaay. war nañ ci mën a jël seen matuwaay bu baax a baax ci lamb. mbër boo génneelee sa bopp. ñu avertir la. dëgg la buñ la poussé nga génn. ñu avertir ki la pousse ñu jox ko avertissement. dëgg mooy yoon. parce que teel mbër di bu max di dem rek. parce que ndigal am na ci avertissement loolu ci Kaaw Gourdin. dëgg la daa jàpp Kaaw pousse ko ba Kaaw génn. Kaaw it delloo ko ko. delloo ko ko. attention ndigal ak Kaaw. mais bu doon may ndigal damay fexe këf wër ak moom ñëwaat ci digg géew. mais Kaaw day fatt ñaari côté yëpp fu mu aw mu fatt. bëre kan la. Kaaw daa yàgg a bëre. da koo tànc fi mu ne nii. Kaaw Gourdin nee naa la du mag mais daa teel a bëre. daa teel a bëre dëgg la. arbitre atte leen andi leen. mooy yoon arbitre bi ndaanaan la waay. waaye arbitre bi ndaanaan la. arbitre bi ndaanaan la mu ngi sauvé combat bi. waaye arbitre bi ndaanaan waay. arbitre si digg géew leen bëgg mu ngi sauvé combat bi. daa bëgg mu leer. daa bëgg war a leer. arbitre bi merci arbitre waay. waaye monsieur le arbitre waay. merci waay. arbitre si waat mu ngi sauvé combat bi de. gis nga ñun waxkat yi kenn moomuñu. mu ngi koy sauvé de. boo defee lu rafet dañ koy wax. dañ koy wax. arbitre bi mu ngi sauvé combat bi ah. presque moo wax loolu. arbitre bi daa bëgg mu leer. dëgg la. bu ko neexoon fa la leen bàyyi bañ génn. mais nag presque moo wax loolu ñëpp lañ fi nekk. prolongation lañ dem nii ah prolongation. léegi mu jeex. bëri na ñaari 5 minutes. bëri na ñaari 5 minutes dara amagul. prolongation bi léegi mu jeex de. Modou Anta. xamante nañ loxo. bu jeexee dañuy nii 4 avertissement 4 avertissement. ñoom ñaar rek ku nekk 4 avertissement la am. moo tax lamb ji dafa war a jeex. ndigal ak Kaaw. ndigal ak Kaaw dara amagul. waa Géeja waaye ngi ne leen taxaw Njaga Balla Gaye jeex na. jeex na nii lañ. Kaaw door na ko. Kaaw Gourdin door na. mais arbitre daa sifflé. arbitre daa sifflé niil. niil. tena dafa tëj tena non niil dafa tëj. dafa bëgg a niil wala yéen ñaar ñu bëree. ñaar mbër yi nangu wuñu. niil arbitre niil la lamb ji. niil. diggante Kaaw Gourdin niil. en tout cas waa Dalifort